سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk jullit yi, mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci Xew gi TV ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax di leen tuubal, waaye nag di nuyu kilifa diine yëpp di jiital tamit ci nuyu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifatul aam fi tariqatil muridiyya, ñaan sa borom guddal fanam te kattanal ko, wéral ay cëram ba mottali naal yi mu naal ci liggéeyu maam bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu àggali ko ak sagoom te ñu fekk lépp. Mbokk yi, ñu ngi fii nii ci kër Cheikh Abdou Khadr Mbacké nekk fii ci bërëb bi Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Khadr Mbacké nekk, moom ngeen gis noonu mu toog ak taalibe yi di leen ñaanal, wante it di leen ñaaxtu it di leen soññi ci ñu gën a góorgóorlu ci diine ji, wante it gën a sàmmonte ak ndigal yi te it di moytu tere yi comme ni ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba diglee, wante it ni ko Cheikh Abdou Khadr Mbacké diglee, wante it di gën a soññewaat mbokki taalib yi ci ñu gën a jàjjiwaat te farlu ci jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te xam ne loolu rek moo fi des ci njëriñ. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Xew gi TV di wax rek ni bu leen fàtte it di yokkoo abonné yi te saa yi leen abonné di sàkku it ngeen di bës cloche notification bi tax ngeen am suñu yeneen i vidéo seen xalaat ci vidéo bi ngeen di seetaan wala lu jëm ci wàllum liggéey bi ñu dëgmal dinañ koy sàkku tamit ngeen ñu koy bàyyil ci commentaire yi, su ko defee rek ñu gën di bàyyi xel ci seeni bëgg-bëgg. di wax ni tey ñu ngi fii ci bésub Cheikh Abdou Khadr di ko fàttaliku, mu nekkoon jàmbaari lislaam, jàmbaari faaka tëdd, nit koo xamante ni diine rek ko ñoroon, mosul faatu waxtu ci dundam. wante it comme nañu ko waxee woon rek bi ñuy nekk kër Serigne Moustapha, ñenn ci taalibe Serigne Moustapha yi, waaye it ñu dëppee ko Serigne Moustapha muy Serigne Moustapha Mbacké di jëwriñ ci biir daara ji. Dégg ngeen waxtaan bu am solo bi mu def ci Serigne Abdou Khadr, wante Serigne Jili di leer ci Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdou Khadr. dégg ngeen tamit soññee mu soññee, noonu la ñu defaat ñu fii ci kanamu Serigne Cheikh Mbacké taataan fi ay kaddu, wante ko mbooloo mi dafa bari te it kilifa la te it du ñu mën a jël temps ci lu bare bari. loolu rek moo tax mu jox ñu ndigalu ñu jël image yi te jàllale kaddu yi mu dénk mbooloo mi, muy ñu farlu ci jaamu yàlla, sàmmonte ndigal yi te bàyyi tere yi. kon xam naa bu ko defee dañuy wàcc foofu suñu kaddu rek di wax ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. di saako képp ku seetaan vidéo bi nga ñaanal Serigne Cheikh Mbacké ak njabootu Cheikh Abdou Khadr gi yëpp, sa borom guddal seenu fan ba ñu gën a mën di taxawu bisub Cheikh Abdou Khadr Mbacké bi. di ñaanal Cheikh Abdou Khadr Mbacké sa borom dolli ko ay leer te taas ci barkeem bi barakati Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf. سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم.